leen cee wax dara ndaxte sag bi mu ñu sagal ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbokkam yi nga xam ne ñoo mooma nekk ci tool bi muy lislaam ñëw fii am fi ayu bés la fi am gaawu la fi ñëw ci dibéer la fi ñëw ci suba ba ca dibéer ga ba ca altine ji mu doog a dellu Tuubaa julleek ñun fii àjjuma ubbi jumaa ji jaadu woon na ñun ñii Ndakaaru nga xam ne ñun ñii la yàlla baaxe ba néeg bu tedd bi ñu dajaloo ñun ñépp bu ñuy duggi oto di dugg oto bu ñuy dox di dox bu ñuy raam di raam dem ba fa mu nekk Tuubaa ni ko jërëjëf sant ko gërëm ko ci lii mu ñu defal nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk kon dina ñëw le 27 inshallah bu neex yàlla fii tamit lay jullee juma mu dem dali fee ca Colobane ca këru sëñ Touba gi nga xam ni këru Sëriñ Touba la dañ ko fi defalal Sëriñ Touba te ku ne xamit na mu demee kër ga ak taxawaay bi mu am ci taxawaay ci kër ga ñépp xamit ni bi muy ñëw di ubbi jumaa ji fa la daloon ndax sëñ Touba kër sëñ Touba rek la xaj bu ko defee mu nekk feek ñun samedi nekk feek ñun dimanche lu mu ci bëgg nag ci diggante boobu bu ñëwee ba wax ñu ko ñu ànd ci ak moom ndax ñun amuñu ak bëgg amuñu ak bañ li mu bëgg rek lañ bëgg li fi xewoon sëñ bee ngi ñëw Dakar doy na événement borom réew mi ak administration di ko ci yaakaar ci ndimbal te yaakaar bu wérit ni dinañu ci jàppale ndax ba ñu ko jëkkee wax sëriñ bi man mii la wax ni ma naa ko ko wax maa ko ko waxal sama bopp ci téléphone ci jotaayub sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Bachir mu bég ci lool kon yëgal naa ko ko wax naa ko ministre de l'intérieur yëgal nañu ko ko xam na waxtu yi muy ñëwee li ci des nag moom it dañ koy bàyyeek boppam bàyyi ko tamit ak sëriñ bi loolu it buñ ca eggee looñ ci war a mën a yaatal dinaa ko yaatal ba yéen ñépp ngeen xam ko